kon bismillah sëñ Ahmadou kaddu ga أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di siyaar ak dogal ngànt itam sama sëriñ bu baax bii ma dendal moo doon ma ubbil muy sëriñ Seexuna Mbakke waaye di siyaar itam borom bërëb bii di sunu waajur di Cheikh Mouhamadul Mahfouz di ñaan yàlla mu yàggal ko lool te dolli ko wér ak kattan ba liggéey bii nga xam ne moom la ko soxna su baax sa bàyyee mu mën koo àggale fu kawe njort di jaar ci moom it di siyaar sunu mbokk yi fi ne yépp sëriñ Cheikh Awa Balla ak sëriñ Abdou sëriñ Cheikh Abdou ak njaboot gi yépp rek di siyaar itam njabootuk sëñ Aliou Diouf Lambaay gi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi ak guddi gi dara jaale ko ak sunu wëlëre wi nga xam ne moo jiite mbooloo mi muy sëriñ Daam Diouf ak mbooloo mi yépp rek ginnaaw loolu duñu guddal dañoo waxoon ne nañu waxtaane lu aju ci al adab al mardi muy teggin ya ñu gërëm te teggin xam ngeen ne mooy ruuxuk ak murit buñ ko doon misaal ci jëmm ji xam ngeen ne du dara lu may ak kees goo xam ne ruux gi da koo dëkki bis bu demee ba faatu di am ruux googu day génn rek jëmm ji buñ ko bàyyee ab diir mu dellu di suuf kees gii nag ci jëmm ji jëmmi ak murit mën nañu wax ne mooy sharia bu tegu ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi mbir mi mooy jëmmi ak murit waaye ruux gi ko dëkkee nag mooy ay teggin sekkereb ak murit nag mooy bëgg sëriñ bi ñett yooyu benn mun cee dem bàyyi sa morom jëmm ji mënta ñàkk ndax mooy tax ruux gi am dëkkuwaay boo xam ne dana mën a jëflante ak àdduna bi waaye jëmmi kese ji itam taxul ñuy wax bu ci ruux nekkul ruux googee nag mooy ci murit gi mooy ay teggin nga xam ne fuñ ko ñàkke ruuxuk murit gi dem na jëmm fay des joo xam ni dafa dundul te dara ci dund du ca ne ni ki nga xam ne itam nit ñi mënuñoo jëflanteeg ruuxuk kese nit ki bu amee teggin képp te amul jëmm ja muy sharia bu tegu ci alxuraan ak sunna si yonente bi ba tey kenn du mën a jëflanteeg moom ndax ruuxuk kese adduna bii ñoom mënuñoo jëflanteeg moom xanaa ku yàlla xottil baax kon loolu lu mat a xam la mooy sharia bu tegu ci alxuraan ak sunna moom mënta ñàkk waaye ruuxuk ak murit nag mooy ay teggin sekkereb ak murit nag mooy bëgg sëriñ bi moom ay teggin solo si li la koy xamal mooy li ci sëriñ bi wax sëriñ bi àgg na ci wax ne diine jii nii bu doon ñetti xaaj ñaari xaaj yi ay teggin la nga xam ne ku ko ñàkk daa mel ne yow sa diine bu doon ñetti xaaj benn xaaj nga dese ci diine waaye ñaari xaaj yi diine yépp ñàkk nga ko wa nataqu bi annahu kaada yakun sulusay diini fa fadluhu mubin sëñ bi daana wax ne taar bi gën ci taar yi waajtaay wi gën ci waajtaay yi mooy ay teggin am na fa wax ne wal adabul mardiyu afdalu jamaan fazaani duunahu tamaathala dalal nee na loo mën a am boo dajale woon léppi diine te amooy teggin cig réer génn goo cig réer taar bi gën nag waajtaay wi gën nee na mooy teggin yi ñu gërëm sëñ bi daana wax sax ne jege yàlla ay teggin a koy maye ndax yàlla ci boppam sëñ bi dana wax ne ay teggin moo koy maye jaamu yàlla yii moo lay may nga tabbi àjjana waaye yàlla nag boo ko bëggee am ay teggin képp moo la ko mën a may wa adamul adabi qaidun ila bu'din min allahi alqaribi dil ilah loolu sëñ bi wax na ko
wax na ko ci maanaa yu baree bare am fu wax ne li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani fa kullu man bi gayrihi raama alwusul li xadratillahi fa gumrun la nabil maanaam mënoo àgg ci yàlla mënoo dem ci yàlla mënoo amanteeg yàlla sa digg ak yàlla mënta ratax ci dul ay teggin am na fu mu wax sax ne nit yàlla yi ngeen gis muy awliyaw yi la leen may seen digg ak seen borom ratax teggin la du julli yu bari du koor gu bari du jaamu yàlla gu bari teggin sàmm teggin la ci lépp sa digg ak sa borom ak sa digganteeg mbindeef yi mooy li mu wax ne wa saxa anna al awliya al wasilin ma wasalu ila ilahi al alamin bi kathrati al a'mali kassalati wa hajji baytillahi wa zakati bal wasalu ilayhi bir riaya li jumlati al aadabi bil inaaya wa bil muraacaati laha saadu al wara laa bi idaamati al jidaali wal mira nee na jëf yu baax yi julleeg woor ak lu am solo la te mooy taxit nga mën a tàbbi àjjana ëllëg waaye lay maye yàlla dëgg-dëgg nee na mooy sàmm teggin sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg mbindeef yi jëmmi diine sax sëñ bi daana wax ne mënoo ko dund topp sunu yonent bi yi ñuy wax nga xam ne moom mooy maye lu waay di am ci diine la ko may mooy topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sëñ bi dana wax ne mënoo ci am dara moom ci sunu yonent bi ak topp ko ak jariñoo ci lu dul làmboo ay teggin am na fu mu wax ne id kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa boo amuli teggin doo jariñu mukk ci topp diine wala dund diine wala topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo jariñu mukk moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne koom mi gën ci kaw suuf nga xam ne mooy capital bi gën ci capital yi nee na mooy làmboo ay teggin wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru mactazza bihi du izzi li annahu munawwiru ljanaani kama yuqarribu ila aljinaani Sëñ Tuubaa daa wax ne teggin mooy koom mi gën ci koom yi ci àdduna ak alaxira nag waaye da cee teg lu am solo mooy xol bu leer li koy maye leeru xol li koy maye dëgg-dëgg teggin la koo gis amul yi teggin du mën a nekk mukk wëli yu yàlla ndax xolam du leer te leeru xol googi mooy mën a tax sa digg ak sa borom da tax xam suñ borom mboolem ñiy dund ci kaw suuf da leen a jàppe ñu faatu ba keroog leerug yàlla goog di tàbbi sa xol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom nit ñi mu daan jëflanteel gis nga dañ daa dund di def nii ñuy def di lekk ka naan dem ca marché ba ka dikk te teewul suñu borom ne ñii ñu faatu lañ innaka la tusmiu l mawta am na fu mu wax sax ne man fil qubur mooy ña ngi ci seen biir yi bàmmeel ñi dund nag mooy aw man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas leer la goo xam ne suñu borom a koy sànni ci seen xol ñu doog a nag nekk way dund googee nag sëñ bi dara wax ne leer googee la koy maye mooy làmboo teggin yannahu munawwirul janaani teggin képp moo mën a leeral xol nit ki dana nekk ci jaamu yàlla fekk xolam day gën di lëndëm ndax ay sikk moo koy fees te suñ borom du bokk te lépp loo ko defal bu amee yenn sikk yi mën na ko bañ a nangu teggin nag faw moom moog yàllaay tax ndax daa ànd ak woyoflu daa ànd ak ñàkk gis sa bopp moo tax sëriñ bi daana wax lu am solo daana wax ne adduna li fi gën mooy barke daal ne barke mooy loo xam ne lu mu tàbbi rafetal ko fu mu fekk lu néew baril ko fu mu fekk dégg nga néew daraja ak tolluwaay da koy yokk jox ko daraja ba ñépp gis taar ba ak njariñ la fa ne nee na barke boobu yi nag moo mat a sàkku ci lépp waaye bunt bi benn la mooy teggin képp mooy maye barke sëñ bi daana àgg ci wax ne adduna dara mënu fee rafet dara mënu fee taaru dara mënu fee jag ci dul ay teggin fa inna al adaba huwa alladi laa yaxsunu shay'un duunahu li lay xam ne teggin moom mooy lii mooy bunt bi mooy mbir mi itam mooy yónnante ya lañ ràññi ko
nga xam ne moo tax mën nañ ne ñu maneek seen borom mooy teggin yi ñuy waxtaane teggin yi foofu ci ñoom lañ koy jàng sax ci yonente yi alayhimu salaam gis nañ ku mel ne sayyidina Isa alayhi salaam suñ borom nettal na ci alxuraan ne ëllëg yawmal xiyaam dana ko taxawal ne ko a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilaahayni ne ko yow Isa ndax yaa wax nit ñi ne leen maag sama ndey ji ay yàlla lañ foofu xam nga sayyidina Isa moom xam nga waxul loola mënoon na ne ko loolu mësuma ko wax waaye ay teggin mayu ko loolu dafa wax ne ko in kuntu qultuhu faqad alimtahu taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika innaka anta allaamul ghuyub loolu de bu fekkee maa ko wax nga xam ne moom fi ne maanaam dëñtaluwut ci wax ji xam nga sa kilifa wax a yow rek nga ne ko nangam waxuma ko wala defuma ko loolu daa dëppwut ak ay teggin ku mel ne Seydina Ibrahima alayhi salaam gis nañ ba muy wax li ko yàlla defal xéewal yi alladi xalaqani fa huwa yahdini walladi huwa yut'imuni wa yasqini yàlla suñ borom moo ma sàkk moo ma gindi moo may jox ma lekk moo may jox ma naan waaye bi mu àggee ci wéradi dafa wax ne wa ida maridtu man nag bu ma wéradee ndax mënta jël sikk duñ ko askan ci suñ borom bu ma wéradee man yàlla moo may faj wa ida maridtu fa huwa yasfini moo na ne bu ma yàlla maan tege ak wéradi waaye loolu duy teggin ci diggam ak moom lu mel ne sikk nga di ko askan buur bu toll ne suñ borom gis nañ sayyidina Muusa alayhi salaam ba muy ñaan te booba ma ngi ca dayob coona jaaxle dem ba amatul dara mënatul dara gisatul kenn itam rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir moo na ne suñu borom man kat fi ne sonn naa aajo woo naa nangam ak nangam waaye loolu waxin woowu du waxinu teggin mooy dane ko man de ànd ak li nga ma defal ci xéewal lépp te mënuma ko lim bari gi mu bari tax na xawma sax li nga ma defal ci xéewal ànd ak loolu lépp nag teewul maa ngi wéy di la gën a aajo woo yow suñu borom tabaaraka wa taala xam nga yoon waxin woowu moo gën a lamboo ay teggin moo gën a dëppoo ak ay teggin gis nañ xadir nga xam ne ñenn ñi wax ne yónent la donte am na wuute suufiyanke yu bari gën a jëm ci ne moom waliyu la rek ci waliyu yàlla yi xadir gis nañ diggam ak Muusa jëf yam jëf te kenn xamul lu mu doon mooy duggam dugg ci gaal gi xar ko xam nga loolu sikk la moo tax loolu dégg nga askanu ko suñ borom fa aradtu ana aybaha la wax maa ko bëggoon a sikkal ndax sikk kenn du ko askan suñ borom la baax nag muy gone googi nga xam ne dañ koo sàmmal alalam tabaxal ko bërëb ba mu ñoŋ loolu xam nga jëf ju baax la mu askan ko suñu borom fa araada rabbuka ay yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma kon tekkin mboolem gaañu baax ñëpp awliyaawu yëpp nit ñu baax yonente ya lañ am lépp ca lañ ko amee gis nga sayyidina Muusa moom bi mu ñëwee ci xadir jaamub yàlla boobee dane ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan waxin woowu fa la dayob teggin yem waaw mooy dama bëgg a ñëw ànd ak yow li la yàlla xamal nga baaxe ma ci njub gii mu la may leer gii mu la may nga baaxe ma ci irshaad bokkut ak dégg nga jàngale xam-xam nii rek wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida ba ci jinne yi sax gis na ñoom suñu borom nett na ci alxuraan ne keroog bañ déggee yónnante bi jàng alxuraanul karim dañoo wax ne la nadri asharrun urida bi man fil ardi amarada bihim rabbuhum rashada mu ne dañoo xamul ci suuf si kat lu ci yàlla namm xëy na suñu borom da cee namm ak mbaax ak njub waaye biñ ñëwee nag safaan bi xëy na it mu namm ca leneen safaan ba askanuñ ko ci suñu borom asharrun urida lañ wax te mu ne arada bihim rabbuhum rashadan loolu mooy mantiqu ay teggin gis nañ sayyidina Adama alayhi salaam bi ko suñu borom wàccee ci suuf mën na ne ko nag lii lépp yaa ko dogaloon ci man moo tax moom ma lekk ca garab ga nangam ak nangam waaye gis nga dafa wax ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin ñaani ambiyaw yépp gis nga loolu moo ciy feeñ sayyidina Ayyuba alayhi salaam moo ne suñu borom lii nga ma teg nangam ak nangam waaye rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimina loolu ngay fekk ci wax yi mën nañ ko indi misaal ci sayyidina yusufa alayhi salaam diggam ak bokkam ya fi mu ne bokk yi dañoo dem ñoo ko jaayoon tabbal ko ca teen ba
génne ko jaay ko mu dem doonub jaam ba mujj doon buur bi bokk yi ñëwee fi kanamam nag mënoon leen a fàttali loolu xam nga waaye tudd teen ba fenn dafa wax ne suñ borom qad jaalaha rabbi haqqan wa qad ahsana biya id akhrajani min as-sijni kaso bi la tudd waaye wax bu tuddoon teen ba rek ñee dañuy am kersa wa jaa bikum min al badwi waxut ne maa leen woolu ndax maay buur bi suñ borom moo leen indi min baadi an nazgha sheytaanu bayni wa bayna ixwati wax ne itam seytaane li doxoon suñu diggante moo ko defoon loolu mooy mënte ko ay teggin sayidna muhammad alayhi salaatu wasalaam moom mooy ki ëpp ay teggin moo tax mooy ngën ji mindéef alayhi salaatu wasalaam suñu borom melal na ko loo xam ne mooy dayob teggin mooy ma zaagal basaru wa ma taxa ba mu ko rañaanee wax na ne xoolul lu may luñ ko xooloo xolam sax jéngut jëm ci lu ko suñu borom tànnalut te ambiyaw yi nañ amee teggin seen digg ak seen borom noonu lañ ko amee seen digganteeg mbindeef yi tàmbalee ko seeni waajur ak seeni bokk gis nañ sayyidina yuusufa ci alquran buy woo waajuram day wax ne ko yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaban sayyidina ibrahim noonu yow sama waajur lay wax sama baay noonu la koy waxee yaa abati laa ta'budu sheytaan yaa abati faal ma tuumar mooy sayyidina ismail sayyidina muhammad loolu la wax ne ista'dhantu rabbi an azura qabra ummi sama yaay day sàkku naa ci suñu borom ngir mu may ma man ko siyaare ji nga xam ne ñoom sama baay sama yaay sama nijaay sëñ bu mag bii wax na ne mboolem lu waay masa doon ci moom noonu yi la ko daa waxe dawut sàllalu nit loolu nag moom teggin moo tax day feeñ ci digg ak nit ki ak boroomam waaye di feeñ ci digg ak nit ki ak moroomam sëriñ nag ab sëriñ nag dafa am teggin yoo xam ni bokkut ak yooyu yépp moom ndax sëriñ mooy buntub jariñu ci yàlla ci boo ko xamee moo tax suñ borom ci boppam moo jàngal saxaaba yi ni ñuy nekkee kub sëriñ ndax moo wax ci alquran ni saxaaba yi ne leen laa tajcalu duaa ar rasuli baynakum ka duaai baadikum baada bu leen ko woowe ni ngeen di woowe seen morom foofu lay teggin tàmbale kenn sëñ ta woowe yonente bi wala mboolem ñi ko jëmmal ci sëriñ si na nga woowe sa morom sàllalu gii xew léegi nga xam ne moom da ngay tudd kilifa koo xam ni gu mag mën a jaar ci tur ba képp te doo ca teg dara doo ne sëriñ sax loolu dëpp wut ak ay teggin ndax yonente bi sax gis nga saxaaba yi daa jar yonent suñu borom wàcce aaya di leen ko aaye ñoom bu ko kenn woowe ni ngay woowe sa morom bu ko kenn jiitu ci dara itam laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi ak ci wax saxaaba yi ne leen bu ngeen toogee fi yonente bi bu leen yëkkati seen kaddu muy gën a kawe kàddoom laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nnabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna maanaam boo toogee fi kanam yonente bi sa kaddu gën a féete kaw kàddoom suñu borom da wax ne loolu du bàkkaar nga ci amee de sa jëf ci boobu mooy yàqu loo ma sa jëf rek day yàqu an tahbata a'malukum mooy sa jëf yépp ay yàqu te doo jariñooti maanaam mënoon na ne da nga ci am bàkkaar wala lu xaraam la wala lii waaye lii weesu na ko ñàkkee teggin waaye yàlla ak nitu yàlla rawatina sab sëriñ loolu day yàq jëf mu teg ca nag ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa ñi am ragal yàlla dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy damm seenu gis di damm seeni kaddu di gën a suufeel seeni kaddu fi kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg ci wax sax ne ñi nga xam ne ñoo koy jooru moom fële di ko jooru di jaar ci turam ñooñu dañoo amutum xel sax nag aslan inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum la yaqiluuna moo tax kon teggin lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ku mas a jariñu ci la jariñoo gaañu baax ñéppit mooy seen yoon wañ jaar ba am yàlla te yàlla boo ko amul Sëñ Tuubaa doo xam ne ñàkk nga lépp boo ko ñàkkee nag amatoo dara ci kaw suuf boo ko amee itam dara rëwatu la waaw moo tax sëriñ bi daa ko digle ci bërëb yu baree bari digal ko murid yi usika bil aadaabi fi l aqwaali wa jumlati l afaali wal ahwaali dama leen a digal teggin ngeen di ko jëfandikoo ci seen lépp ci seeni wax ak seeni jëf ak seen xaal ñett yi benn bokku ci nit ki dana am teggin waaye du feeñ ci waxam
nit ki dana am teggi ni wax waaye du am teggi ni jëf nit dana am ñaar yooyu yëpp nag te du am teggi ni xaal mooy comportement am ak meloom tegginu mag ñi loolu rek ci lañ rawee kuñ raw teggin képp dinaay nettali loo xam ni nettali naa ko ba tàyyi xam naa lu xaw a xoromu la nii waaye day nettali bu am solo ci mbelli waxi wolof yi ci la bokk mooy ki ñu wax ne sëñ bi da koo laaj li xew mu di ko leeral xew-xew bu am ca dëkk ba di ko wax ne ko wax sëñ bi ne ko bu ma ci amee ndigal dinaa ko nettali mais sëñ bi ne ko bismillah mu ne ko jaamub yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndol leen te amu ca ndigal borom wërsëgu fekk ko fa ñu ànd ñoom ñaar jiit leen di yokk seeni jéego neen tuut tànk yowoon ci pénc ma di leen yokkale jéego yi nga xam ne net li na xew-xew ba xew-xew bi jeex te dara ci tooñ nekku ci dara ci tooñ nekku ci mag ñi te loolu dëppoo naa ko waxi mag ña moom fi mu ne ab sëriñ jubbanti ko léegi la xew am na ko masa net li ne ma mag moo xam ne ca kër Sëñ Seedu la nekkoon ne ma benn bis neen dañuy julli tisbaar sëriñ bi am ñaari rakka daal di sëlmal mu sëlmale ñëpp ne tekk mu laaj waaw julli gi mat na nee na kooku ne ko kenn ci mag ñi ne ko mat na sëkk day Mbakke ndax day am nga ñaari rakka yu mat sëkk doog a sëlmal xam nga kooku sëñ bi daat ne xam moom te lépp ci tegginu na maanaam teggin yooyu nag moom moo fi mooy waaj a génn ci murit te bis bu ci génnee ak murit moom des koy dañuy xam ne moom jeex na moom ndax teggin moo ak murit te daa war a feeñ ci waxi nit ki ak ci jëfam ak ci xaalam muy ay melow zahiram wi ko ñëpp gisee buñ seetloo sëriñ bi ñam njëkk a yar ci teggin yooyu la yar murit yi taar bi nga xam ne moom la ñëpp xame woon tax ñëpp xemeem ak murit mooy teggin yooyu njëlbeen ko lu ne jànkonte nañoo ak moom lu ne gis nañ ko tooñ gu ne tooñ nañ leen ko gis nga sëñ Aliou Diouf Lambaay mu baax mi nga tudd ak sëñ Momar Maane ak sëñ Babacar Cargaan gis nga lañ daj ca Bawol ak buuru Bawol ba waaye ànd ak loolu lépp seeni teggin moo xëcc lépp gis nga gox boobee fay tey boo fa demee ñetti pénc yooyu ñoom ñëpp la fa buur ba amoon lépp ñoom yàlla jox na leen ko tey ñoom ñooñu te booba gis nga ñoom ñëpp murid yëpp am na jamono xam nga ñu lakk këri murid yi ci gox yu bari ca Bawol ak feneen nongu seeni alal boobu tubaab bi dañoo bàyyee chef de canton yi ñu jëfandikoo ci ñoom waaye ba ñëwee ci sëñ bi lam leen wax mooy yéen kat dama leen a woo ci yàlla rek ngeen wuy si ma ba tax na li ma ci xam mooy ngeen muñ te roy ca saxaaba ya ndax saxaaba yi kat ñooy seeni bàyyi ci diine te dajoon nañ loo xam ne yéen du ngeen ko dajati mukk kon na ngeen muñ képp teggini biir yooyu fi ne saxaaba ya sax mën nañ ne lool yi moo doon seen sirru ci loolu lañ nekkoon saxaaba yi noonu lañ ànde woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu yonente bi ci mujjëm bi mu nekkee ci wéradi gi dafa wax ne na Abu Bakar jiite sayyidina Abu Bakar ba muy jiite dañoo am julli goo xam ne dañoo julli ba mu yàgg sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam fekk xaw naa tane tàmbalee génn ngir fekke julli si ci jàkka ji coow li maanaam yëngu bi bari Abu Bakar ba mu ko yégee ci la xam ne yonente bi génn na mu daal di arrière nu nguute jiite yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Muhammad puus ko ne ko jàllal jiite mu lànk dégg nga maanaam dellu ginnaaw sayyidina Muhammad jiite sayyidina Abu Bakar di roy ci ma mbooloo mi topp ci sayyidina Abu Bakar bañ noppee sayyidina Muhammad da ko laaj waaw lu teewoon nga wëy jiite julli ni ma la ko digale mu ne ko man dey doomi Abu Quhaafata képp laa maa kaana libni abi Quhaafata an yataqaddama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xalaatuma jiite la moom loolu moom sama xel xalaatu ko ndax moo tax teggin leela dañuy wax ne moo jiitu ndigal gis nga Seydina Aliyu ca gaswatu ca Xudaybiya ba ñuy signé accord yi Seydina Muhammad dañoo bind Muhammad rasulullahi yéefar yi ne leen buñ gëmoon ne rasulullahi la duñ fi ñëw di bindantey accord kon rasulullahi nañ ko dindi nañ bind Muhammad képp
Seydina Muhammad wax Seydina Ali ne ko faral rasulullahi ji Seydina Ali ne ko rasulullahi du ma ko far mukk loolu moom sama xel xalaatu ko moom baat boobu nga xam ne teggin kon léeg-léeg mooy jiitu jëfandikoo teggin sëñ bi am na mën a laa may dara waaye lam lay may sa teggin du la may nga jëfandikoo moo tax teggin daal moo di ak murit mën nañ ne buntu jariñu ci sëñ Tuubaa mooy ay teggin képp nga ci mën a jariñoo amul leneen teggin it moom daa war a feeñ ci lépp sëñ bi nag daana wax ñaari xeeti teggin mooy teggin yi fés ak yi nëbbu ta'addabu fi alanin wa sirri ma al ali wa xalqihi bil birri teggin yi nëbbu mooy teggin sa digg ak sa borom teggin yi feeñ mooy sa diggante ak say morom loolu xam naa buñ ci duggoon day gën a gudd waaye ci tënk rek teggin yi dox sa digg ak sa borom yooyu yu mat a xam la ndax sëriñ bi kat dafa am fu mu wax ne teggin yi dox sa digg ak sa borom boo ko sàmmut dañ lay dàqe ci buntu suñu borom mën ngaa nekk ab jullit mën ngaa tàbbi àjjana sax ëllëg waaye yàlla moom dara doo ko am ci moom ndax buntu ba fa lañ leen di dàqe amma alladi batana minhu fa mata asatahu tutrad wa tuxjab ya fata wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab Sëñ Tuubaa daa ne mbugal mi gën a metti mooy mbugalum ñu tëj buntu yàlla fi sa kanam mbugalum sori yàlla mbugalum doxale kiiraay sa digg sa borom nee na mooy mbugal mi gën a metti ci mbugal yi la yowmal xiyaam gaa ñu baax ni am na ñoo xam ne dañ tàbbi àjjana waaye du àjjana du saf ci ñoom dara ndax li fee gisewuñu seen borom gisewuñu ak seen borom tabaaraka wa taala kenn ci nitu yàlla yi bi mu demee bay faatu sunu borom da ko wan xéewali àjjana yaag yooyu yëpp ba mu gis ko nag mu daal di jooy wàcc loxoom ne ko man day bu dee li ma doon def lépp lii nga ma ci nar a fayee day man na nga xam ne sànq naa sama dund faqad dayyaatu amaari ayyaami waaw ne ko man la taxoon may def la ma doon def mooy gis la yow suñu borom loolu moo taxoon ñuy jaamu yàlla moo tax sori yàlla ak sori buntam ba loolu moom mooy mbugal mi gën a metti ci mbugal yi Sëñ Tuubaa nag dara wax ne teggin yii nga xam ne mooy teggin yi dox sa digg ak sa borom boo ko sàmmut day tax ñu tëj buntub yàlla fi sa kanam day tax ñu doxale kiiraay sa digg ak sa borom yàlla ñu yàlla musal ci loolu nag fi ne boo ko seetloo ci gàttal boo ko sëñ bay wax lam ca jiital mooy suñu borom dogal dara nga am ci benn xalaat wala nga koy naqarlu xam nga loolu yombut maanaam suñu borom dogal dara nga ne layta ak a neexoon mbir mi demee nii wala mbir mi kat nangam la waroon demee wala bu dul ko nag nangam wala bokk na ci teggin yooyu nga war a sàmm sa digg sa borom yu jafe la sëñ bi wax na ne bokk na ca diingat daray suñu borom wala diingat wëli yu yàlla wala gaa yu baax yi wala amuk tànn fi kanam tànnuk sa borom tànn xol wala geestu ak xemmem ak ragal ak jàmbat mbindeef bañ koo def yii ci sa borom tabaaraka wa taala ak geestu keneen ku may yàlla rek ak di def yi yomb rek di ko topp di ko xool di jëfandikoo maanaam yi yomb bàyyi yi nga xam ne moo gën a jafe yooyu waroo koo topp yombal yi ak itam di jëfandikoo xéewali yàlla yi te yéene woo ci ak jaamu yàlla ak itam xéewali yàlla yi ak alal ji nga di ko rëbbu di ko wut ci anam goo xam ni dëpp wut ak gi ko yàlla diglee ak sax bëccëg bi sax ngay nelaw te yéene woo cee bëgg a mën a taxawe guddi gi yooyu yëpp dafa wax ne ci teggin yi yu biir yi la nga xam ne moom dalay xañ dégg nga sa digg ak sa borom ratax mbaa mu neex yooyu kon te yooyu boo gisee mooy jafe moo tax sàmm teggin sa digg sa borom mooy li gën a jafe di sa diggante ak sa morom nag moom sëñ bi wax na ko moom lu bare bare la ca gën a fës mën na ko tënk ci jikko ju rafet rek ak am kersa sa digg ak nit ñi ak sa digg ak sa borom ak itam bañ a jàpp ne yaa gën kenn bul jàpp sax ne am nga xàq ci kaw kenn cër bu la waay jox jàppal dala ko gënee wa an tara annaka lasta mustaxiq shay'an min at-ta'zimi bul jàpp ne yaayoo nga benn cër
nee na borom bi teggin noonu lay mel day jàpp ne moom moo war a joxe cër waaye du ko séentu ci kenn sëñ bi daane wax itam ne teggin li ci gën a gaaw mooy koo gis noo bëgg nit ñi def la ni rek na nga leen def noonu moytu am po moytu yar sa jëmm loolu ci teggin la bokk na ci teggin itam ci li sëñ bi wax mooy maanaam bul wax kenn ne ko waxoo dëgg wala waxoo li am wala benn baat boo xam ne dana ko naqari xam nga loolu yombut nee na itam dafa bokk ci teggin xeet yu baree bari la teggini nuyoo teggini xéewlu teggini naan yooyu yëpp am na ay teggin yu ñu ci jàngale ak nelaw ak yi ni demee waaye teggin yi nga xam ne moom la murit bi war a làmboo loolu moom la ci jiitu yërmande la sa digg ak mboolem ñi nga xam ne yaa leen féete mag ak wekk képp koo xam ne moo la féete mag ak it képp koo xam ne yéen a tolloo nga def ko ni sa morom loolu gaañe lañ amoon lépp moo leen ko mayoon moytoo gis sikk Sëñ Tuubaa dara wax ne sikk boo ko dee gis na doon sa sikki bopp na la doy sëkk wala sikki keneen murit it day mën a jéggale ak jéllale ñaar yooyu ne ko sëñ bi waxoon kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih day mel ne day amee jikkoy suuf lu waaye buub mën na ko xëpp waaye boo gasee lu baax rek ngay dajal murit day amee jikkoy ab taw loolu la sëñ bi daa wax nga xam ne bu dee taw du xool kër yi baax ak yi bon ak ñi jub ak ñi jubadeeg ñi gëm yàlla ñi ko gëmul ñépp lay tawal xéwalug murit it noonu lay doxe kon loola sëñ bi ci gàttal rek mën nañ ne moo doon waxtaan wi ci teggin di loo xam ne moom du jeex te moo di ak murit te sëñ bi daana wax ne juróom benn mënees na ko ci tënk teggin yépp xifdun li xurmatin uluwu himmati wa xusnu xidmatin wa shukru nicmati xaamisuha nufuudu lil azima fa man yuraaciha yanal ganima mooy sàmm worma ak yitte ju kawe mooy positif ak xidma te di ko def ci anam ga gën a jekk te gën a rafet xidmal ñépp rek mooy koo mën a jariñ nga jariñ ko te njariñ la doo ca séentu ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam danga koy def ngir yàlla képp ak sant xéewali yàlla yi ak dogu nag mooy nit ki murit du doon ku ñàkk fulla Sëñ Tuubaa wax na ne daana wax ne na ngeen boole ñaar am fulla ak fayda waaye firi woon na ko fulla mooy lépp loo xam ne yaa nga ca fu ca lu baax yem rek nga yem foofe fayda nag mooy lépp loo xam ne daa nga ko def bu waxtu wa jotee loo mën a jàpp nga bàyyi ko ba def loolee bu ma jawalewut ñaari maanaa yi loolu kon mooy gàttaluk dégg nga ay teggin yàlla def ñu bokk ca ña koy làmboo ci daraje sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw macha allah sëñ jërëjëf sëñ Ahmadou am na solo lool macha allah day mel ne xat-xat bi day mel ne sëñ Baye Cheikh day mel ne ci lay bokk tënk daa mel ne danga koy moo tax mu xaw a gàttal tuuti waaye lu am solo la macha allah jërëñu nañ ci bu baax bokk na ci rek lu mel ne teggin yi am diggante nit ki ak boromam yaatal na ci lu bare ba diggante ñi nga xam ne ñooy ay xiyaar ñoom la yàlla tànn muy ay yonent yi mu gis ne képp ku ci wax ak sa borom day mel ne cafkak wax gi doo bëgg mu gaaw a jeex ndax moo tax ay teggin nga koy lale dañ joxe ci misaal rek ci suratu Taaha yàlla subhanahu wa taala bi mu wax Muusa naan ko alayhi salaam naan ko wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusa day mel ne ay teggin la ko tënkee waaye nag cafkak neexaayu wax ji moo tax teggin yi feeñut da ngay jàpp ne neexaay bi la waaye ay teggin la ko tënkee